Musa taxawul ba tey jotago lu mata sa kay boromam ba tey jotago lu mata sa kay boromam ku dégg ñu jàng way wi nang ma ñaanal a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu Seexul Xadim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ndongali Cheikh Mbacke Thiam dellusiwaat rek ak yéen ci waajal bés bu màgg bu rëy bi nga xam ni mi ngi sunu kanam di ñëw yàlla ñu ko fekkee ak jàmm ci njiital Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murit yàlla fi yàgg te ànd ak wér waaye ànd koog mbooleem njaboot gi mbooleem taalibe yi di ko ñaanal Serigne Ahmadul Maxtaar li nga xam ni moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye itam di ko ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Madina Serigne Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma di nuyu ak a ziyaara Serigne Mouhamadou Moustapha moom Serigne Mouhamad Mbacké ak mbooleem membre confédération daayira Ahibahul Khadim li nusrati diinil qawim ci mbooleem juróomi regroupement yi nga xam ni moo seq Ahibahul Khadim muy section yi te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jiite ko Cheikh si sunu baay Serigne Mbacké Gueye jiite ko donga yi suñu baay Baraloo jiite ko ansaaru diin sunu wàjjur baay Mbay Gueye mu baax jiite ko waaye diaspora bi tam Serigne Bara Sall mboole seen ak njaboot gi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom liggéey bi noo ngi leen di ñaanal tawfiix ak jàmm ak sutura barki Xaadim Rasuul mbokk yi xam ngeen ni ñu ngi jub guddi gu rëy guddi gu màgg guddi gu am cislaay gu am taarix ci yoon wi muy ñaar fukki fan ci weeru muharram di bés bi nga xam ni ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul dëkkaale ji woon ak boromam ca Touba ci pas-pas ak pësseefu Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye mu waxoon ko rek ni bés bii day jubóonaa ci ak sama borom ci képp koo xam ni fanaan nga fi ba bët set nga wicc ci ay bakkaar ngir ni mooy bis bi ma gënal ci samay bis ndax doon na ko ñaan boromam allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaka mu ñëwoon nag ci waxtaayu rek ba léegi indi leen nag lenn ci way yi nga xam ni sëñ Moussa Ka def na ko ngir taarixal màggal gi waaye nag def yeneeni way yooyu demali na ko ci soññee ci ki war a ñëw ni mu war a ñëwee ak melokaan bi mu war a mel ci guddi googu ak xarbaax yim lamboo sëñ Moussa Ka wax ni déglul ma wax la màggaluk Cheikh Moustapha gam woote woon Touba te bàyyam jug fa mooy nitti fan ci wutam xarit bés booba la Bamba jug Jurbel fanaan si Touba ngir Bamba altine la wuy ji yàlla àllarba lañ ko rob fa Touba yil la noonu la njol Makka defoon fa Tayba xarfan bi xarfin daama donnu tër ba ku xam te xàmmee xam ni kii mooy kooka màggal guddik Bamba di gàmm googa Bamba ni njol Makka ak lu di Saabam ñoom ñépp teewe nañ robam ba Touba moo tax ku màggal màggaluk Cheikh Moustapha dajeeg saaba ya ñu xànd ak Moustapha fanaane wëndeelu di wër jumaa ja ziyaare Bamba jooja waay mooy waja murit bu fiiroog seeni leer fa Touba yow malxiyam boy dekki jaari Touba taxawlu naa man xat mu naa saa way wi yàlla nu Cheikh Bamba musal ci ay wi loolu mooy li sëñ Moussa Ka wax te taarixal ko màggal gi di lu am solo loo xam ne firndeel na wax ji Cheikh Mouhamadul Moustapha wax te ngeen dégg ko ci vidéo yi jàll ci Serigne Makhtar Diop mi nekkoon Kaolack te sëñ Mourou Moussa waxoon ni jenn soxla su jar ñàkk fanaan ci Touba yàlla tegu ko benn doomu aadama ci jenn soxla kon yàlla nañ ko fekkee waaye sëñ Moussa Ka nag dimbaliwaat nanu nun ni war a màggal si nun war a mel mu wax ni mboolem murid yi dajaloo di màggal ngir yàlla déglu leen ma wax ba àggal man njàmbe maa leen dee tiyee ci màggal yi xew ci réew mi ba ku nekki màggal ngir loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pas-pas ba doo ca bokk innal fawaida alal xaqaidi
ku ñaw fasoo wëñ nga mboros ma jagadi te loo jëful ngir yàlla ak rasuulu doo ci xamub yool te sa jëf ja suulu yàlla karim la buur du fay lu sellul na ngeen di sellal jëf te daw lu yellul ku yàlla màggal ku ko màggal màgg lu yàlla fonkit ku ko fonk xàgg ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des gannaaw far jootu bu leen di woo tey dajaloo ngir caaxaan lu yàlla samp ku ko daane jaaxaan bu leen di fo ci bis bu yàlla màggal waaju te mooy sa cër danañ ko laggal ngir waaju mooy yàlla ci bis bu màgg ba weeru koor sa jëf ya dootul xàgg góor ak jigéen juy jaxasoo di caaxaan dana waral de bisam de dun ko laaxaan bu leen di màggal guddi ngir bëggi dërëm na ngeen di màggal guddi ngir bëggi ngërëm waaju ci màggal guddi tudde ko noos suufeel nga yàlla ba malaaka ni la nuus jigéen ju waaj ci guddi ngir wëreelu fii bët bu set malaaka yaa ngi koy móolu ñaar ñu ci ko laa sante ci guddig màggal ba weeru koor jahannama leen di yakkal Seex Mbàkke Busaa ma ko waxoon fa Tuuba keroog bisub kori la tuub naa booba ngir bis bu màgg day nuroog waa Makka ku xam ni yaa nga Makka ku fas ni yaa nga Makka ngir Makka tak Madinatul Munawwara ku fa sa xol fanaan xaraam nga sa wara wa hakaza ku dem fanaani Tuuba ngir yàlla ak màggal du rus booba wa man yuasim xuramatullahi la yàlla wax ci alquran billaahi guddi gu nekk nag am na ay xar baaxam yoo xam ni boo ko màggalee jot baaxam alhamdulilah guddi gu ne am nay xar baaxam guddi gi ñu dëgmal nag am nay xar baax yu xar baax ba jàll baax ngir ki baaxal xarnu bi baaxal lu mu sa baax moo waxoon ni moo ko gënal ci ay bisam ndax ci lay daje ak boroomam kon nañu ko fonk jullit ñépp ko moom murit yépp ko moom muy bés boo xam ni Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim Rasul lañu koy defal tam santaane woon itam wax Cheikh Moustapha ni ko suñu àggee ca jamono boobu nanga ko wootee ni ko Serigne Makhtar Diop waxe keroog ba mu wooyee Serigne Massamba mu ne ko xanaa du ci at mii la ma waxoon de mu ne ko xanaa du ci weer wii ci bis bii maestre na muharram agsi na nag ndax looy seede lu nekk da nga koy fekkee te sëñ Massamba moo doonoon seedeem ci ndigalu Serigne Touba ci màggal gi kon yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu làq ci mbooleem gërëm yi jërëjëf Serigne Mbacke Mar jërëjëf mbooleem keppaar gi keppaaru Daaru Xuddoos macha allah kër gi macha allah lawtal li itam yàlla na barkeel te law mbooleem communication Hibaul Khadim fu ñu mën a ne itam ñu ngi leen di jaare di leen jox seen wàccuwaay di leen tuubal ci lépp lu ñuy dëng lu ci jub itam te ngeen ko jàpp ñu sant ko yàlla salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.